asalaamaaleykum mbokki donga yi maa ngi leen di ziyaare bu baax di ko def nan ko daan defee rek defoon nañ ko daaw fekke ren ñuy ñaanal sunu sëriñ ba Cheikh Ibrahima Khalil yàlla na yàlla yokku leeram te taas ñu ci barkeem yàlla na yàlla dolli yërmande ci kawam bi jaahi Cheikhul Khadim di wax ni jataay bi rafet na di leen nuyooleeg sama mbokk yi tedd yii di ko nuyooleeg sama mbokk yi di wax ni sëñ Lamine mi nga xam ni mooy sunu mag ci kër gi fii moo yor sama mag bu jigéen bee di ma ami buub defe naa ñu bari ci donga yi miin nañ ko di leen nuyooleeg moom di ko nuyooleeg donga yi di wax Lamine ñii samay mbokki donga lañ ñoom laa bokkaloon nekk ca daara ja ñii moom man ak ñoom yàgg nañu lool ndax ñi ngi woon ci keppaaru Sëñ Xalil nag moom ku war nga ko miin di leen wax yéen it samay soxna lañ muy Binta ak Xadi ak sama doom bu góor bu fi nekkoon muy Ibrahima Khalil sëñ bi laa ko tudde di leen nuyoo léegi sama doom yu baax yi fi nekk muy Baali ak mama ñu gën koo xam ci Fatou Waaj ak Daba maami bu sama mag bu jigéen bee moom xam ngeen ko ginnaaw loolu nag dañuy wax ne jataay bi tey li tax may bëgg a njëkk a jël kàddu dafa am lu ma ñor loo xamante ne dama bëgg ñu waxtaane ko balaa ñoo jël kàddu gi muy gudd li nu bëgg a waxtaane nag thème bi bokk na ci sunu social bi ndax waxoon naa ko Gëlës Jóob ni ko social bi dama bëgg bu ñu dajee ñu defaraat ko defar gi nag wax sa xalaat la ñun ñoo bokk sëriñ bi bu ma waxee bu leen neexee ngeen di ko sànni fële du wàññi dara sunub ànd ndax yàgg nañu li ma bëgg ci social bi mooy te di ko xalaat mooy social bi nga xam ni moom la ñuy def chaque weer damaa bëgg ñu déglu li may wax parce que thème boobu defe naa yàgg naa wax ni damaa bëgg ñu soññee kii bi ndaje mi ndax social boobu dafa am solo ci sunu ànd bi. dama bëgg social bi képp koo xamante ni jaadu na maanaam yelloo na ko ñu wëq kees gi jox ko li tax ma wax loolu mooy social bi su demee ba doon ci gàttal su demoon ba doon tey million yàlla tere kenn tey jii lu tolloog million dal ko bu ñu yëkkatee million jox ko rek di nga am ñoo xamante ni seen i dënn dina rëcc te bu dënn yi rëccee rek la taxoon mu jóg ñu koy def li wacci laahi loolu day daal di deñ danaa ko baamuwaat mooy ñi jàng jëxëru na fi gis nan fi sëñ Tuubaa di wax naan rubbama ibaadaat bari na ay jaamu yoo xamante ni la ko yàq mooy as ngenneeku mooy jëf ba pare gestu jëf ji boo gestoo jëf ji rek suñ maanaam jëf jooju mën naa yàqu loolu sëñ Tuubaa ko bind te léegi bu fekkee ni dañoo am koo xamante ni yàlla tere dafa soxla social bi buñ fa nekkee naan téeméeri junni lañ koy jox ak fukki junni lañ koy jox ak ñaar fukki junni am na ñooñ buñ déggee téeméeri junni yooyu mën nañ ñi waay téeméeri junni te bu boobaa day rëy te social mi ngi mel ni sarax boo xam da ngay xëy taalibe bi ñëw nga taxaw sa buntu kër ni ko am yàlla jox la léegi nag su fekkee ni da nga koy def ba benn bis nga woo taalibe bi ni ko donc kaay mu ñëw nga ni ko daaw ba ren ñaata chaque jour nga ñëw fi ñaata laa la sarax bu ne laa yore li nga ma fi jox ci ñaar fukk mën na téeméeri junni man nga waaye li ma la jox bari na kat te boobaa kon yàlla ja nga doon def day yàqu ma bëgg loolu ñu ànd ci def ko ngi mel ni ñu di ko dawale ci sunu bàmmeel ndax defe naa si sàmbay dégg ngeen muy wax ni nit ku ne war ngay jullit bu ne war ngay jéem di am loo dogal sa bopp loo xamante ni dog boo xamante ni da nga koy warlul sa bopp ngir di ko dawale sa bàmmeel dog boobee nag jaamu yàlla yi da cee bokk naafila da cee bokk saraxe da cee bokk joxe te yàlla tax da cee bokk romb koo xamante ni war nga koo dimbali da cee bokk man ci sama gis bu gàtt ki yor social bi waroon na romb fii benn maara day taali loo xamante ni maara day taali ci saase mu jëlal ko ci oto buñ ko waxee mu ni ci social bi kat damaa romboon koo xamante ni da koo yittewoo ma jox ko te kenn du ne ko lu tax nga teg ko ki ñuy jox social bi da nga koy wóoru da nga koy wóolu doyloo ko ndax ab sarax boo ne woon diw am yóbbul ma sarax bi ca jumaa ja wala yóbbul ma ko ca barab sàngam bu demee yóbbu sarax ba jëratul nga naa ko koo ko jox na ko lekk bu ko lekkee yow sa am nga yoolub sarax
kon kin koy dénk soxlawul di ko laajaat wala nu koy wax nu mu toll wala nangam sax nan ko doyloo rek mbaanu ba ko parce que moom bu ko jëlee bu ko lekkee ñun sunu jaan wàcc na li yitte ji ko tax a jug ñun am nañ ko yool bi ko tax a jug am nañ ko loolu dama bëgg ñu bàyyi ko xel ngir yàlla te def ko te yàlla rek tax loolu dina dëgëral ànd bi niñ def démb nag lu ma rafetlu la wax dëgg yàlla mbokkum taalibe taxaw ci saase daan ni damaa soxla ci saasi ñu dagg suñu yitte ñun ñëpp ku ci nekk amoon nga yitte am nga sëb junni am nga foo ko mënoon a def waaye nag dagg gi nga dagg sa yitte yëpp ñëw joxe junni te yàlla rek tax loolu ñu ngi koy rafetlu ci mbokki taalibe yëpp loolu moo di ànd ndax dan ni am naa féq du joxe fi mu ne nii am naa féq du joxe man nay raaxaloo waaye bu ca joxee desee rek muy kot-koti te ni ngeen ko joxee démb wane ngeen ni ñun kat ay dongay suñu xalil yoo xamante ni nañ mën na ni coowandoo rek waaye benn lañu parce que nit ki bu ngeen doonul benn doo ko jox sa alal ci ay lu nangam sangam ndaxte li ñu waxoon ci social boobu am na leneen lu ko tax a jóg kon bu ñu daggee suñu yitte yëpp def ko noonu mooy noonu boo ko suñu xalil déggee dina ko neex waaw loolu moo di ànd. kon man maa ngi wàcce foofu sama kàddu di wax nan farluwaat ci loolu te bañ koo gestu social bi buñ ko joxee tee nañ ko bañ a gestu bor bi nag mënoon na cee ñàkk. bor bi mënoon na cee ñàkk boru social mënoon na cee ñàkk sama xalaat nag laa wax ba ma paree nag ku ci nekk bu la neexee nga xool ni nga koy waxee waaye socialu bor lu ñuy saraxe te yàlla tax bor mënu caa am donc buy ñëw chaque jour nga koy sarax mun la démb saraxoo moom nañ ko boole bu démb baag bu tey amu ci yoon man loolu laa gis. nañ def ku ko mën daal nga def ko te yàlla tax ku ko fàtte ñoo xam ne da ngaa jàpp bu fi nekk tey jërul dajale ndax soxlawuñ ko ay sées soxlawuñ ko ab baas soxlawuñ ko ay banc soxlawuñ ko ay ndab. dañ koy joxe pour ku sonn kon ku sonn nañ ko jox mu jeex loolu laa ne woon dinaa ko jëkkee wax ko te wax ko ci wax gu teey ngir yàlla dama leen koo ñaan ngir jëmmi Serigne Touba ak seen xalil mi nu boole maa ngi wàcce foofu sama kàddu. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. mbokk yi ñoo leen di nuyu di leen ziar lu bari di ñaan sunu nuyoo bi fekk ñëpp ci jàmm di ñaanal sëñ Alaaji Ibrahima Khalil Mbacke Falilou yàlla ko suñu borom dolli leer ak yërmande ak mboolem jullit yi jiitu yëpp di jégalu bu baax xam ne soñ me ñu xaw a sonal lool sax di am mbégte kontaante bu baax ci ndaje mi nga xam ne daje nañ ko fii te yàgg koo daje di ñaan suñu borom yàlla bu mu doon suñu mujjantalu ndaje. di ñaanal mbokki taalibe bi nga xam ne ñoo fi teew yëpp ak ñi nga xam ne amoon nañ yéene teew fii te teewuñ fi di góor ak i jigéen di ñaanal borom. kër gi sëñ Mbacke Mbuub suñu borom dollu ko xéewal ak sutura ak njaboot gi ñu fi fekk si yëpp teraanga yi bëri na di rafetlu mbooleem kàddu yi nga xam ne jaar na fi li nga xam ne tamit ëpp na ci solo mooy social bi sëñ Mbacke Mbuub yëkkati ci ay kàddu yoo xam ne nekk na kàddu yu rafet yu pësteefu ndax ànd moom la ci gën mooy ànd ngir jëm yàlla. te looy def ngir jëmi yàlla ci sa mbokkum taalibe wala sa mbokkum jullit loolu mooy ànd ngir jëmmi yàlla dañuy wax ne nit ki melul ni lim wax li muy jëf ni mel noonu la kooku mel kon kàddu yi rafet na lool am na solo lim ci junj nag dafa jar a bàyyi xel rawatina ci jamono ji muy balaa nit kee jëf ci yëkkati alalam joxe na natt ba xam li muy yëkkati yàlla taxul la taxut boo xoolee ba yàlla taxul rek daanaka cërul nga koy def ndax pertement da nga ciy jëlee te kenn ku ne xam ne jamono ji ay moyens yombut moo tax ku lu ci waaye di yëkkati rek su ko naree def na xool ba xam yàlla tax na wala taxut bu taxut tamit même bu ko ci doomu aadama yi day xas na ko jël rek seyal ko feneen te bañ koo seyal fi nga xamee ni yàlla taxul ndax fay du ci am kon loolu jar na bàyyi xel. ci wàllu social bi nag organisation xëy na moo waral ñu naan lu ci waay amee ci arrière danga koy fay ndax weer yaatu na yaatu goo xam ne nii bu ko Modou Ndiaye mi di annoncé wala Abou Thiam mi nga xam ne moo ko njëkkoon a yor le premier ba le 5 ba le 10 te mu am groupe boo xam ne dañ ko ubbi ngir social lu nit xat war nga di vérifier groupe bi information yi nga xam ne moo fi wàcc. da ciy bëri ay mbokki taalibe yoo xam ne nag duñ vérifier groupe yooyu ndax lu mel ne groupe social groupe bu daayira
xam ne ay groupe information la ay groupe association groupe information la yoo xam ne képp ko xam ne bëgg nga benn information du la rëcc da ngay seet fi nga xam ne foofu la ñuy jaarale information yi nga koy vérifier xëy na kon boobaa boo dee def noonu njumte yu bëri mën naa wàññeeku ci damaa fàtte te nit ñi bu fekkee ne tegul leen ci organisation dana waral lu bëri di sooxe xëy na moo waral ñu ne ku fi am arrière da nga koy fay te man position boobu ànd naa ci lu ci waaye am ci arrière bu la neexee bul teg at mi suñ demee ba 12e mois bi nga boole lépp teg moo gën nga joxe 1000 francs say mbokki taalibe joxe 6000 francs parce que bu la ñëpp toppee ci fàtte ak jamono ji ni mu xatee bu yàggee sooxe day am ci kàddu borom cant gi Sëñ Fallou Galas Thioune li muy wax ci comme ndaje mi xëy na ñor gu ko mbir mi ñor xëy na moo tax mu waxee lu mel ni tàngaay waaye ku ko xam moom jëmmam xam na ni moom am na xët-xët waaye du jàpp du jàppal ni dara fi mu toll ni mën naa toog ci mbooloo siti ni diw ba nga yaakaar ne dafa am ñoom dikk te bu ñu xewle woon suba moo fay jiitu moom noonu la ko yàlla bindee te ku ko xam na ni moom soofantalul mbiri kenn man su ma amee sama bis bokk na ci ñi nga xam ne ñoom laa ciy gën a bàyyi xel ni ñoo ciy jiitu ñoo ciy mujj waaw kon ñu xamee don bi mu waxee waaw ñu ngi tuub bu baax tey jégalu xam naa daal tey bëggu na maa joxe ngànt sax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. di leen ñaanal jàmm ak xéwal te di ko sàkku si yéen di leen ñaanal it yal na leen cat seexlu ci barkeb Sëñ Tuubaa di kontaan bu baax ci jataay bi woote yomb na waaye wuyu see jafe alhamdulilahi rabbil alamin ba ngeen wuyu see lii nag mooy loo xam ne nii luñ mënta séddoo la luñ mënta séddoo nag kenn ku si nekk da nga say jàpp lay sa wàll fas yéene kaa doxal mu dox sëriñ kàddu yi rafet na am na solo wax nga ko fa nga ko war a waxee waaye it ñun ñëpp benn lan am na solo lool waaye it dafa am loo xam ne dama ko ciy wax muy nani bàyyi xel ne maanaam ndaje mi buñ ko wooteetee bu kenn toog bañ a ñëwal kenn bu ëllëgatee nga ñëwal keneen loolu àndalutum ndaje bu dee yàlla rek a tax ñu koy def Khalil Diop sëñ Mbacke Mbuub Seexuna Silla Khalil Diop sëñ Mbacke Mbuub yéena moom wax jooju ak sawriñam dama tollatut fu may raaya leen di ginnaawul kenn ndaxte doonatuma gone ku ma def gone it ma def saa bopp mag ba tax na bu fekkee ni dañuy def te yàlla tax ñii ñëwal ñii di bàyyi ñee man bàyyi naa bis ni ki tey man nag damaa doon koo xamante ni li ma metti dama koy wax ñëpp dégg ko ndaxte dama ne woon ci laay jàppee ci laay bàyyee Jili Njaay moo tax ma ñëw ak Abou Thiam waaye dama ne woon barki Sëñ Tuubaa ma dem Abou Thiam ak Jili Njaay ne ma boo ko defee def lu ñaaw mënoo di woote ba pare te doo ñëw te boo ñëwut nit du xam li la metti ba ñëwoo moo tax ma ñëw maanaam ñu xam ne ndaje mi maanaam dañ koy def rek te yàlla rek tax ndaxte buñ doon fay nit kenn ku si nekk buñ la doon fay am nga yitte joo xam ne nii da nga kaa dagg ñëw ci ndaje mi ni kenn ku si nekk am nga yitte kenn ku si nekk am nga fu la yàlla féetale muy sa kër sëñ Modou Moustapha nag daf ne woon ku ne moo sa mbokk laa du ma ko weddi waaye ku ma fekk tey fu ma gëm ko man Galas Thioune foofu laa taxaw na ni demalantee ka dikkalante bu ëllëgatee suñuy doom di mën a demalantee ka dikkalante loolu mooy dëgg mooy yoon waaye nit bu fekkee ni bu kenn xewlee ñëpp ñëw te boo xewlee ñëpp ñëw te bu keneen ku xewle doo dem seetaatal sa bopp xam ne am na loo xam ne nii boo ko waxee ni mu ngi si man it nekkut ci yow kon dee leen dem ci ndaje yi jàmbur yi di ca ñëw ni ñuy ñëwee seen ndaje yi man loolu laa gëm wasalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi nuyu mbokki taalibe yi fi teew yëpp di ñaanal suñ sëriñ ba Cheikh Ibrahima Khalil suñ borom yokk ay leeram te taas ñu ci barkeem ak suñ mbokki taalibe yi nga xam ne ñoom lañ bokkaloon daara ji te jiitu
ñu ngi ñaanal ñëpp suñu borom yóbbu na leen ci àjjana yi gën a kawe ñun ñi fi desit ñu ngi ñaan suñu borom may ñu gudd fan ak wér ak i xéewal di siyaar suñu Mbàkke Mbuub mi fekk si fii ci këram di ko ñaanal xéewal gu yaatu wàcc ci kër gi ak soxna yi ñu fekk yëpp ñu ngi leen di ñaanal ak waajuram yi fi des di bàyyi Seex Mbuub ñu ngi koy ñaanal gudd fan ak wér waajuram wa jiitu ñu ngi koy ñaanal suñu borom yërëm ko balaa ma tàmbali ma fàttali Seex Juk joxoon na ma ngantam nee na mi ngi woon Touba mais tey dafa tourné jëm Kaolack dafa am rendez-vous bu mu fa am te bu ko ratee tey du ci jotaat moo tax teewul Basiir Juk dafa génn xabaan nit moom xam naa dafa am ngànt waxuma nag ngàntam waaye yaakaar naa dafa am ngànt ndax ndaje yi amoon daan na teew waaw kon ñu ngi wax ne ñooñu daal lañ waxoon ci communication bi te gisuñ leen ñuy rafetlu kàddu yi fi jaar yëpp kàddu yi Sëñ Mbàkke bu Mursala ak Sëñ Galas Cuun social bi moom man la ma ci waxoon rek laa ciy wax position bi ma taxee mooy nuñ ci doxee rek man ànd naa ci waaw man daal li ma gën a yitteel mooy wàllum ndaje mi ndax ndaje mi bis bu jagee rek social mën naa jag waaw kon ñu gën a fonkaan ndaje yi bu baax comme li Galas Cuun wax it am na ci solo lool maanaam danga war di fexe di teew ci ndaje yi ba nga xam ne yow boo ñëwut ñu xam ne ngànt moo la téye bu ko defee ku la gisut ci bisam it day xam ne yow ngànt la téye waaw waaye bu fekkee da ngay def di gàntal ndaje mu xew doo ñëw benn ndaje soo ñëwut it dañuy xam ne tàmm ngaa ñàkk a ñëw waaw kon ñu moytu yooyu maanaam lu la mën di téye daal na nekk loo xam ne lu mënta ñàkk la waaw ndax lii moom ñëw ci moo gën foofu ñàkkee ñëw ndax foog ree la ak namante ko say mbokk taalibe waaw kon yaakaar naa nit bu ci ñàkkee ñëw rek war naa doon loo xam ne nii day nekk ngànt loo xam ne ñëpp dinañ xam ne kii lee ko tey ñëw waaw kon daal ñu ngi siyaar ñëpp di wax ne lii rafet na yàlla nañu ko yàlla sàmmal ñu ngi siyaar ñëpp salaamaaleykum wa rahmatullah na nga leen di siyaare bu baax mbokk taalibe bi di siyaare waa kër yi ñu fekkee Sëñ Mbàkke Mbuub ak mbokkam yëpp di leen ñaan saa fa borom yokk fi xéewal gu yaatu barke Sëñ Fallu man nag li may wax mooy mbirum maanaam social bi dañ koy mujj maanaam communication bu ndaje mi ak ñi ko jiite waruñu ko bàyyi ci yenn loxo kese parce que day tardé bopp ndax ndaje mii jàll mii maam mi Sëñ Mbàkke Mbuub mi aaye daanaka maa woo Jili Njaay mi te man duma communication duma président te bu demee ba foofu rek su waxee mi ngi am ku nekk ba Cap-Vert warut a jiite ndaje mi waaw dafa sori ngay laaj Bas Cuun xalaat Bas Cuun avant muy am connexion balay tontu day yàgg comme que ñëwut mi ngi ci maanaam xelam ak lépp mi ngi fi nag waaye nag nañ ko jox ñi nekk fii nag ñu jiite ko loolu mooy fulla mooy fayda bi des mooy ñu ubbil ko groupe même bureau baax na nga xam ne ñi ko jiite ñooy waxtaan ba jox ko kenn ndax dañ koy jox kenn muy bañ léegi nag ñun duñ xam ba xam kuñ koy jox ci diggante jinjaay lay tag ak xabaan da ngay jékki-jékki rek ñun la bërëb sàngam am nañ fa ndaje te maanaam mën noonu ñoo waxtaan ma nga xam si ni danañ xam ñëpp danañ xam noonu ndaje mi kañ lañ ko jàpp ak ban bis la tombeel waaye dañuy jékki-jékki nañu lan nangam nañ la ndaje mi wala jox nañ ko diw te loolu du ànd ab ànd bu ñu bëggee muy jàkk chaque jour ku ci nekk bañ a am lu ko métti dañ koy waxtaane lu ñu waxtaane rek du dem ci kanam social bi nag comme li Sëñ Mbàkke Mbuub muy wax ànd naa ci waaye it benn côté bi ànduma ci ndax social boo ko dee dajale ñun ñii ñëpp xamante nañ boo nee lu waaye am baax na ku nekk kii téeméer lay joxe kii 1000 francs kii nangam léegi nag ka nekk hôpital wala ka nekk feneen la muy soxla ëpp na loolu léegi te ñun niñ mel war nañ ko dépassé ndax ku ci nekk bu amee problème kii mën naa joxe 6000 kii joxe 50000 kii joxe 200000 ñun ci boppam ñoo dimbalantewut te ndimbal nekkul ci ay aw làmmiñ ci ay loxo la ak ci poos xam nga nit nekk hôpital ñu jotee la ko fukki junni moom maam fukki junni ndax mën na koo faj te ñoo bokk suñu xel yi ñu doon ne ñun ñii ñëpp ku nekk bokk na ci daayira boo xam si ni la ngay def ca social ba raw na loolu muy Mourtala ñi muy man mi muy keneen Miftahul Sanat gii maam daayira bi Mourtala jiite social bi ku ci nekk kuy xewle dañuy woo ku nekk mu joxe ñii saako ceeb la ñu dugal ñii nangam te ñooñu ñëpp maam ki daare suñu xel la ne ki daare suñu Aliou ki daare suñu Mamour te bu raa dimbalante te kenn du xam ne kii joxe na nangam
waaw maam kooku day ngénte ba pare maanaa la wax ne poosam dara du ci jóg lan moo tax ñun ñi maam mënantunuñ ko suñu biir lu dul la nga man lu ma joxee naa ko xam te gis nga loolu yëfi ngis la suñu xel daan wax naan maam nekk ci mbooloo gis loo war a wax nekk ba jóg fa naan nii lañu waroon defee loolu jëfi naa fekk la ak jëfi ràmbaaj te loolu bu mu ñu dal ñun ñëpp suñu xel la ñu yar buñ naan suñu xel la ñu yar chaque jour te duñ jëfee la ñu suñu xel wax yare loolu moo ñàkk koo wax a jëm maam jëf daa baax te bàyyi wax xam nga wax moom fajut dara te loo boo gisee loo mën a jëfoo ko nekk ba génn di ko wax loolu amatul njariñ ay kilifa la ñu ñëpp ni ngeen ko jaar ci yoon dimbalante ndimbal jot na de wër na yàlla ñu ñëpp ku ci nekk da ngay xoolee sa bopp maam sa morom suñu xel man de ñun ñii ñëpp ñii yéen ñii maam suñu xel laa leen di xoolee xoolu ma leen ndax suñu mbàkk mu ba ngi nii ndax suñu mbàkk mu mi saa bu ma déggee lu ne damay wax te daara jee ko waral bu nekkutoon nag moom kon du ma ko wax man damay kon du ma ko wax kon nañ xam li ñu boole te da koy def waaye sëñ bi tey dimbalante surtout dimbalante gi baax na man de ñaan ma yàlla ñu maam ñu dimbale ma waaye tamit dimbal daa mënut a ñàkk ci nit ndax léeg-léeg nga nekk ci situation yoo xam si ni sañ mbokki taalibe bi doo nga la ci mën a génne saw xew noonu waaye tey bis bu amul rek ndey yi yëpp ay kii la lii ñu ñëw kaf waxtaan neex na lool waaye li ko jiite mooy dimbale kees gi lu fa ne ku ko soxla nañ ko jox waaw nañ ko jox te bàyyi maanaam xaalis moom du dara lii muy jëriñ mooy faj soxla maa ngi tuub bu baax jërë ngeen jëf am ñoo ngi siyaar ñëpp di ñaan yàlla suñu kàddu fekk ñëpp ci ñëpp di siyaare sëñ Mbàkke Mbuub mi ñu fekk ci biir kër gi di wax ne bu yàggul rek ñëwoon nañ fi ci fan yële ci ginnaaw ci xew-xewu jàmm rek mu doon joxe tuut tànkam te ñun ñëpp ñu di baayam mu defal lu rafet teg ci loolu mu defoon ndax jël mbokkum taalibeem di wëllëreem di xaritam bàyyee la ko tuut tànk bi ñun ñëpp ñoo tax a fi di bàyyi loolu sant yàlla mënu ko féete kaw ndax nit ki nga xam ne ba ngeen di ànd yàlla sosugu ko ba suñ borom xëy sos ko mu màgg ba yori noppam nga jël ko di ko joxe mënoon ngaa tànn ku la gën a jege ci sa biiri bokk nga def ko waaye nga def ko ki nga xam ne moom nga boole kool benn daara di sàkkul ngërëmul yàlla ba jël def ci loolu yaakaar ji nga ci am ba def ko it yàlla na rek suñ borom fay te yàlla bu yàlla di yàq yaakaar noo ngi ziyaare ñëpp di ziyaare soxna ñu fekk ci kër gi ak tout tànk yëpp di ñaan yàlla suñu kàddu fekk ñëpp ci jàmm di ber la cant yi suñu jigéen bi soxna Fallou Kayram yi ndax nag mënoon naa nekk jigéen joo xam ne mënoon naa toog fa mu toog rek waaye bi mu yégéen dañuy def lu baax dafa jël loxoom dugal ko ci damay wax xal si mi léegi li ma ne ko man de léeg-léeg damay déglu ay appel yoo xam ne sax damay bëgg a jël lenn rek def ko ci sama bopp damay bëgg a nekk ñett yi rek nekk suuf wala njiit laay wala médecin buy faj ndax da ngay dégg kàddu yoo xam ne sax yow mi koy dégg yaay xool noo koy jubbante mam rafet te damaa jàpp ne ñi ma ko séqal ñëpp bu ma fi gën te nekk tuut tànkit ñi nga xam ne ñoom laa fi mag bariwut te cër bii ma mag ñiy jox mën nañ ma ko bañ a jox ndax am na ñeneen ñu ko yeew ñu dul man maa ngi leen di sant ci loolu man defaluma leen dara da ngeen a xool ba mu neex leen rek ngeen cëral ma yàlla na yàlla nangu te yaakaar ji ngeen def ci man it yàlla bëgg suñu borom yàq man nag damaa jàpp ne lépp lu ñuy àndi ñun aw daal laa ci war a doon te nanguma kenn jiitu ma ci dama koy waxtaan ak ñu bari daane ñun nii lañ war a doxee nii lañ war a amee dinaa commencé rek tuuti ci li Sëñ Mbàkke Mbuub commencé njëlbeen gi mooy social bi ñaari baat yi nga ma dal di wax bañ ko commencé léegi dara soppeeku ci mooy lu ngeen ci déggoo naa ci génn waaye ma fàttali leen tuuti rek ci ñun ñëpp ñi fi ne ci ginnaaw Sëñ Xal di yaxanlu ñi teel a yëg social bi nga xam ne bi ñu ko sosee léegi mënumaa toog man juróom benn weer bokk ci groupe yi dégg information yi ba at mi dee nga ne juróom-ñett téeméer laa fa wala ñeent téeméer laa fa man xel mënul nangu loolu mënoo ne dama koo ñàkk mënoo ne damaa am yitte ju ma ko fankal mënoo ko am kon li tee nga war koo mën a def war ngaa war ngaa joxe explication kenn rek laa ko fi nangul ci Sëñ Fallou Koundié mii ndax da koo yéex a yëg bi mu ko yëgee teg na ba teg ñetteem ba laaj ma sax ne ñaata laa ci war a dolli du benn du ñaar ba ci galas yoon mi sax doon na ma ko laaj
benn bi ma ci doole mooy Boubacar Koundié mii li mu wax lu wér la social bi teg na ba tegaale at mi nga xam ne moom lañ duggaat nii menn moom moo ci ëpp lu toll noonu bu ko ñaari sëñ Mbàkke Mbuub la te bi may defal compte rendu yi sëñ Modou mi yaakaar naa leeral la naan la ko. le problème bi ma am mooy sëñ Fallou mi léeg-léeg mag la ci man sama goro la waaye su ñuy discuter ci cadre discussion rek pour wax vérité li na ci sama xol te ma wér na lii mooy lu wér moom laa koy wax léegi nag moom mooy xool nu mu koy jëlee malgré nag day xam ne li may wax it dëgg la mu reconnaître ko social boobu nag il faut ñu dut ci baaram d'abord communication il faut ñu koy def chaque jour ñu wax ko sëñ bi ñun waruñoo bàyyi ba toog fii ci jotaay bi ñu bëgg ne suñu xel moo ñu ñor suñu xel moo ñor ñun ñëpp Galas Thioune mii sànq li mu wax nii man maa ko njëkk a kaas man maa njëkk a wax nit ñi ko Galas am na ñaari ndaje yoo xam ne gars yi ñëwaluñu ko te loolu nag du yoon ndax nit ki boo ko sësee ci mbir mu taxaw bu ñu ñëwut mun a ma ne ko dañoo war a ne man ka lii moo ma teewoon bu ñu ko dee woo téléphone sax dañ na saral ab xolam ndax biñ koy mujjee jox ndaje daa feebaroon mënoon naa joxe ngànt waaye joxewu ko dañoo ñëw toog wax dëgg yàlla mu def la man ñu sant ci yàlla baax daal di wàññi ko. beneen bi ma ciy dolliwaat mooy lii war a loolu yëpp ñàkk communication dañu koy waral te Boubacar mii li mu wax nii wax na ba wax ne bu ñëwalee kii ñëwaluma kii nañ xool ku ne sa bopp yaakaar naa su ma jum noonu la ko waxee waaye man damay wax ne ci sa biir waay wax ci sa waay day xañe waay man moo tax du ma ne kenn yaay sama waay dama naan ñëpp samay waay la te jombalewu ma sama téléphone bii yëkkati woo ko sëñ Modou mii sàkkuma ci kenn crédit ndax maa ngi koy defal ay jàmbur te jàmbur yooyu ma koy defal yéen ñii yéen a ko gën a yee ci man te lu ma mënut itam kenn du ma ko tax a def li ma man kenn du ma ci jiitu mbaa dinaa ko jéem ba xam ne télé naa ñu xam ne fii laa yam social bi nag wax ji bari na trop waaye nañ concentré wu ci di ko joxe ñàkk joxe gi nag sëñ Mbàkke mooy waral bor gi oto boo taxawal fii jëndee ko fanweeri million naan sama oto baa ngi nii te boo amee soxla di dox boo amoon essence doo dox de faaw nga def ci dara doo dox te nangul naa leen lu bari te sante naa leen koy ndax léeg-léeg ñu waxtaan ci dara ngeen lii de man xalaatuma ko woon loolu de dëgg la ci yéen ñëpp ñu ci bari bokk ci nit ñi social bi bu fekkee ne ñor nañu tellement que nañ ci gën a concentré bu baax a baax a baax parce que teg gi mënul ñàkk mooy tax mu def dara te wolof nee na doomu aadama fu alalam ne xolam ne fa buñ ko bëggee bañ it mënul nekk mooy waral léeg-léeg xol yi jóg léegi nag nañ fexe ba communication boobu nañ ciy góorgóorlu bu baax a baax li sëñ Mbàkke waxi kii bi itam sëñ Boubacar mii yàlla na yàlla taxaw ñëpp ndax nit kuy liggéey la ko jàmbaar la ñëpp xam nañu nit ku fonk boppam la itam ku ne mën na koo seedal loolu lii dal doomu aadama nag yàlla rek a koy sabab kum agsi ci yow bul jàpp ne yaa fuus nga yàllaa la ko teg ndax nit yor nay million te mënut a jàllem ndox nit yorut dara saa bu xëy aajoom faju ci kër yi man de dégg naa ci suñu xalal mu ne yaakaar yàlla de lu am solo la waaye sëñ bii wóolu ko it am na solo loolu lu wér la am na taay yoo xam ne du ma ci dugg waaye yàlla ma tiim seede ne dama ko dund ak moom dégg ko mu wax te nit bu bàyyee boppam yàlla lay fayal boppam ñun ku ci ne jàppal sa bopp comme sa morom jàppal sa morom comme sa bopp mooy tax ànd bi yaatu te nañ góorgóorlu ba wàññi ngant yi te dem ci ndaje yi ñaareel suñu téléphone yi buñ ko jombale kenn nañ ko yëkkati di wootante ku ci jege sa kër morom na nga fa jaar seet ko te seet njaboot gi ku ci gëj a dégg sa morom bu ko jàppal dara Galas mii li ci xolam la génne nañ ko nangul Boubacar mii li ci xolam la génne nañ ko nangul mooy tax ànd bi yàgg yàlla na yàlla wéral ñëpp yàlla na yàlla defal ñëpp tawfeex yàlla na yàlla jubal ñëpp tabaski bii ñu jëm nag wax nañ ne sëñ Ibrahima Khalil Diagne mii moo ko aaye. ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziare di jiital ci nuyoo bi di ñaanal suñu sëriñ bi sax la ñuy njëkk ñaanal monsieur Ibrahima Khalil saa borom dool di koy leer barke Seexul Xadim te ñaane laale suñ mbokki dong yi nga xam ñooñu jiitu ji suñ borom defal leen ay toofeex feeñ ne ci barke Seexul Xadim te yàggal ñu fi ñun ñëpp te ñu am xéewal
barke Sëñ Tuubaa doo may ñu doolee poos bu baax a baax barke Seexul Xadim yal nañu ko yàlla defal ak wér barke Sëñ Tuubaa ñu ngi leen di nuyu bu baax di nuyu Serigne Mbacke Mbuub mi ñu fekk ci daaraam ji di ko ñaanal suñu borom defal ko tawfeex ju yaatu barke Sëñ Tuubaa di ko ñaanal soxnaay mi ñu fekk yëpp barke Sëñ Fallu di rafetlu ndaje mi bu baax a baax ndax mi ngi bëgg a yàgg nag waaw kon macha allah waaw mi ngi bëgg a ami fan waaw maanaam donte ndaje yi ñëpp mënuñ di ñëw de waaw ndax ngant mënut a ñàkk waaw ci ku nekk da nga xool sa bopp rek sa njabootu bopp sax fi mu doon nii boo doon woote xëy na da nga gis ñoo xam duñ mën a agsi xontuma la ak nag ñeneen kon maam luñ ci am rek nañ sant yàlla lii nii am na ñu ko bëgg loolu te mënuñ ko am na ñoo xam ci nii ñuy doxee nii ci lañ ko gisee ci ñun ñi donte yàggul lool am na ñoo xam ne ñu ma xam fii ñoo xam ay dong lañ man woo nañ ma téléphone ne ma seen ndaje yooyu ngeen def de moo tax ñuy def am ndaje te ñooñu ay dong Sëñ Fallu lañ kon sant waatu na bu baax a baax waaw di rafetlu nag tamit maanaam ni muy doxee social yi xëy na ñu ñàkk passif lañ waaw ñun suñ classe bi léeg-léeg ñu joxe léeg-léeg ñu am nañ ko nag wax dëgg yàlla ndax téeméer moom ñun ñëpp am nañ ko yaakaar naa Moodu mais nga xam ne mi ngi ci daara ji sax war na ko mën a joxe waxantuma laa ko yaxanal boppam waaw moo tax daal maanaam nañ ci gën a góorgóorlu ñun ñëpp rek rafetlu lépp nag ndax defe naa biñ ciy discuter man am na lu ma ci waxoon dama ne woon fu ci nit ñi ànd naa ci te man moom naka jekk noonu laay doxee waaw ba may ne ca biir daara ja sax tegub daare donga yi musuma cee retard mus am boo demoon xool kañ sa màggal gu jox xaalis si day matal te booba maa ngi ca fee ca biir daara ja moo tax bu ñuy wax ci groupe bi sax yu bëri du ma ci bëgg di àddu samay wax neexut lool waaw waaye lu ma dëmmal rek loolu laa dëmmal yàlla dimbalee na ma loolu moom waaw na ma ciy demee laa ci demee rek kenn mënut a tax ba ma aniyeer kenn mënut a tax ba ma lu ma bëgg def it maanaam du ma ci xool kenn man moom suñu borom noonu la ma bindee waaw du ma def ndax abu damay def te yàlla tax rek du ma def ndax kenn waaw kii nag moom moo may soññ ci lu bari lu ma lépp loo xam ne gisul leen nga ma dugal ko rek moom wax na ma ko maa ko dugalul ci man la waaw damay woo appel normal fu ma ne wax ma waaw te léeg-léeg it mu wax ma loo xam bu ma ko waxee du ma ci aniyeer genn kàddu la dama koy wax rek ma dem def ko waaw moo tax daal ñu ngi sant bu baax di leen ñaanal ñun ñëpp suñu borom defal ñuy toofeex barke Sëñ Tuubaa am nañu yéene wax lool waaye wax moom yombut ñoo ngi jéggalu ci kàddu yi waaw di leen sant bu baax jërë ngeen jëf. di nuyu soxna yu baax yi di leen ziyaare bu wér a wér di am kontaan lool ci teewaay bi. di ñaanal comme ni ko mbokki taalibe yëpp dafa rek di ñaanal Baye Cheikh mu yàgg fi lool te ànd ak wér di la ñaanal sëñ Mbacke yow di yàlla defal la xéewal dafa ko mbooleem taalibe yi fi nekk te yàlla dëgëral njaboot yi waaw ba jaxasoo bi am nu rawee ni nga xam ne noonu lañu yàlla boole woon ca daara ja la jëm social bi nag ba mu ko am dox na lu ma ñetti weer ma koy doog a dégg ndax téléphone bu yàqu moo ko waraloon waaye bu ma dégg muy téeméer xeeboon naa ko waaye ku bëgg a yenu bu sori da nga yor lu tuuti di dox ak moom parce que boo yenu lu rëy bëgg di yéeg ak moom ci ak wàcc lay mujj ba ma ko déggee nag maanaam loolu xalaatoon naa ko waaye comme que maanaam àdduna maanaam ni muy doxee même social ci tubaab yi ñu koy yoree sax duñ jékki-jékki di yëkkatee ko noonu dañ koy comp ci ay salaire di ko comp ci ay salaire bu ndaw ba dem ba nga xam ne maam dañuy dem ba xam ne ñoom dootuñ ko def loolu noonu doon def social moom mooy liggéey li nga xam moom mooy indi social yi loolu nag xalaat dong la maa ngi ciy sant Abou Thiam bu baax nag ndax day am loo xam ne maanaam donte ñun ñoo ko mag mais day am loo xam ne maam suñ borom mu may jëmmal benn nit boo xam ne ci biir nit leen lu bëri lu initiative yu rafet moom moo koy doxal waaw loolu moom maa ngi ko ci sant bu baax te wàcc sama kàddu foofu la waral manquement ba ci yooyu nag yu ci bëri yéex geeg yéeg la waaye man comme maam ñu ko tàmbalee 1000 francs téeméer rek 5000 ak yooyu man la ci ji njaay waxoon te waxoon ko ci groupe ba rek loolu laa ci wax lu ci gaa yi doxal rek baax na bi mu demee baag sa ci Boubacar mii bañ wax ci mbirum kees gi xalaatoon maa ngi gis nit lu la jege dafa am loo xam ne soo ko ci waxee day mel ne parparloo te gis nga lii ak maandu loolu la jëre ak lu sori ñoo ci yem boo ci àtte rek àtteel comme bu fekkoon dafa dal sa bopp loolu moom moo waraloon bu agsee xalaatoon naa loolu ñu yëkk ci kees googu jox ko waaye soo waxee noonu rek daf laa jege lool
moo tax day am loo xam il faut nga jéem ko wan na waaw lu comme que nag agsi nañ ci lu mel nii ba sëñ Mbàkke yëkkati loolu moom war a wax fi yàlla waaye bu doon toon loolu man lépp loo xam ne rek na ma ko daa doxee ñoom ñi xam nañ ko ci man luñ ma sa yëkkati la ma leen wax rek lu leen wax rek ànd naa ci loolu waaw man awma problème yooyu ci biir ci jàpp ànd waaw wasalaamaaleykum wa rahmatullah loolu daal laaj doon wax te di leen sant leen gërëm waaw di ñaanal suñu baay Cheikh Mbuub suñu borom suñu borom yokk wéram dolli ay fanam ci barkeb Cheikhul Khadim di ñaan suñu yaay ji suñu borom doole woyal foofu suuf ci kawam doole suñu borom doole tee njaboot gi te def ci ñoom barke sëriñ ñi ngi rafetlu jataay bi di ñaan mébét yi nga am ci kër yi lépp suñu borom mottali ko te nga fekk ko ànd koog njaboot gi suñu borom sàmm njaboot gi aar leen ba yéene ji ci am yëpp nga mottali ko ci sago te bokkoog mbokki taalibe yëpp ci barkeb Cheikhul Khadim di ziar mbokki taalibe yëpp di tuub di ñëw ci sëñ Galas Cuun ndax dafa wax ju am solo ndax su ma jógalu kàddu day mel ni dama koo soofantal ndax dafa am lu ko naqari ci man ak sëñ Mbàkke Mbuub ak Seexuna am wax ko te ab ànd loolu lay jariñ li ñuy wax ñun jataayub dongo la fii lu du ak taalibe kooku fi mën a jaay du ko saf ñoo daan bokk benn tubéy ñoo daan bokk benn balaan ñoo daan bokk benn lal kon amul lenn lu fi waaye mën a jaay nit lu dul ak taalibe ba mu yëg ko waaw kon Sëñ Galas bu dee man dama wàccew yoon maa ngi jégalu waaye saa soo xamante ni ndaje yii donga yi def li ma wax chaque jour lépp lu donga yi woote damay naan nañ ma bind numéro 1 ndax damay wax naan man bu ma yoroon di séddale balaa may sédd kenn samay mbokki taalibe laay njëkk a sédd waaw ku may séddale ma door laa sédd ndax ñoom laa xam ñoom laa miin ñoom laa yarol bañ naa ko ba na ma yàlla jégal ay doomi bàjjan ak ay doomi yumpaañ sax Sëñ Tuubaa seera na ni ba ma xamee mën naa ni diggante daaw rek te taxu sax ma ràññeelu ko barke Seexul Xadim ay mbokk lii ak la bokk ak kee Sëñ Tuubaa seer na ni sama soxna yi sax ñoo ma ciy dimbali samay bokk bopp samay waa kër liñ ci xam man xawuma ko ci ndax man nii laa gëm barke Seexul Xadim ndax man nii laa gëm ni rek gëm ni man ñooy samay bokk ndax ñoom laa xam xaw ma leneen waaw saa bu dongay wootee buñ ma fa gisut nañu xam ne sama xol wallaay dëgg la yow moom xam nañ la sama deret lépp a nga fa su ma ñëwut saa su ma ñëwut it danaa xool ku ma mën a yabat ci njaboot gi ñu ñëw waaw kon li ñuy wax it sëñ Mbàkke social bi comme niñ ci wax lu am solo la ndax nit lépp lu muy jëf war na koo jëf ngir jëmmi yàlla waaw ndax li jóorin wax maanaam jàppalante moom dafa des lool suñu biir ndax ñun kenn day nekk ci xat-xat ñu taxaw war koo saafara junni bu mat sax du ko am te kenn dong mën naa faj saafara defar maanaam tawat googu noonu saafara loolu nga xamante ni yitte la kenn nit mën na koo jaayante def ko dañuy soxla lu mat une semaine ñeent téeméeri mat nit ñi duñ ko mën a dajal te koo xamante ni lii dafa soxla taxaw urgent ñu war cee mën a taxaw kon nañuy gën a taxaw ci loolu képp koo xamante ni soxla ñu war koo jàppale kenn ku nekk loo man nga def ko te xam ni loo ci def rek sa bopp nga ko defal waaw ndax Sëñ Mbàkke mbii kat war naa mën a soxla dara génn ñun ñi ñu nekk fii ci këram def ko noo xamante ni Sëñ Mbàkke Mbuub sax bu fi nekkoon ci kër gi sax liñ fi def du ko fi def muy lu rafet ndax barki Dembo Njaay dafa am ceet guñ dem maam jaara mais benn xaritam bu doon benn xarit bu jigéenam bu borom ko doon takk soxna ci ma Kazu Rajab gi waaye dama kontaan lool seet bi mën naa ni ay góor kese ko indi gaare seeni oto affaire bi doon xoolal fa laa nekk ba 3 heures du matin ñun ñii góob ma bari na ku ko ci mënal sa moroom ak barki démb ni mu seddee ma toog ci ëtt ba dem naa ba waaji ñaari yoon ñett yu ma suñu xale te ma laa yeewi nga dem mën a ko déedéet naa toog te dem naa ba gëmmentu bëgg a nelaw 3 heures du matin kon xoolal loolu sëñ bi kon ñun nañ ko man suñu biir man lante suñu biir te xam ne mooy li ñuy jariñ tey mooy li ñuy jariñ ëllëg social bi ni ñu ko waxee mooy képp kuy defal te yàlla te waaye it nit lépp loo taxaw ba siqee ko say nawle
war nga koo mën a wagar matal ko man loolu laa gëm waaye kan man mënumaa gëm ni sëñ Mbacke Mbuub li nga xamante ni weer ba weer man laa koy def may toog ñetti weer naan dama fàtte ma loolu du dëgg man mënuma koo gëm man nanguma loolu su ma fàttee weer bi bu fanweeri fan la weer wala fanweeri fan ak benn mu wóor lii weer wu ne téeméer lañ ma ci laaj man damaa toog ñetti weer dama koo fàtte waaw loolu farataaloo li nga wax kat ci téeméer ni mu yomb ci téeméer wax dëgg yàlla nit ñi kenn ku ci nekk social buñ la laajee weer junni war nga koo mën a joxe waaw te bii téeméer yi dëgg nañuy matal teg yi ndax teg yi kat mooy tax ñu mën a dimbale ku ko soxla ñu mën laa dimbali mais bu tegee matut duñ ci mën a def dara sëriñ ba ca tegee mooy social bi tey nii su fekkente ni comme ni nga waxee bu kenn soxlaa ñu ngi yëkkati lépp jox ko ndax loolu mën na nekk waaye boo ko defee tey defal ko nit gannaaw ëllëg beneen soxla dab la naka ngay dem waaye boo gisee man ma taxaw ne jël kees gi jox ko kenn vide kees bi ëllëg keneen leneen gaar ko duñu am luñ ko def bu boobaa loolu lañ doon bañ day daal di taxaw te loolu mën naa ñàkk yaakaar naa ni waaw li may doon lay wax daal moom nañ ci gën a góorgóorlu daal tey teew tey mat tey dem ci ndaje yi sant nañ ñëpp nag. salaamaaleykum maa ngi leen di nuyu ku ci nekk sa tur ak sa sant di leen baal wax di leen balaax di ñaan yàlla sama borom mu boole ñu jéggal di ziar bu baax sëñ Mbacke mi nga xamante ne nii maanaam moom moo aaya ndaje mi tey yàlla dogal ñu fekk si ko ci daaraam ji di ko ñaanal yàlla sama borom ay xéwal yu yaatoo ak yokkute ci bépp anam yokkute ci wàllu koom yokkute ci wàllu wér-gu-yaram yokkute ci fan yokkute ci jaboot yàlla mën na ko yàlla nañu ko yàlla defal ñu ngi leen di ziar bu baax di leen jaajëfal xam naa ne kàddu yi daa nekk lu mënta ñàkk waaye konoon dañ koy jéggalu waaye nag kàddu yu mënta ñàkk xam naa dañ ciy tënk ay points yu xaw a takku nag ñaar wala ñett di ko commencé ci social bi nag sañ nañ cee wax li tax ñu sañ cee wax mooy yàlla dafa dogal social bi dafa dal ci ñun dafa dal ci suñ kaw te sabab buñ ko it suñ boroomu ko sabab jaam ak pexeem yàlla ak dogalam yàlla xam na ne nit du wax boppam waaye man moom leer na ma ne ci wàllu joxe moom mosuma ci am ay jafe-jafe ba tax na lu mel ni bu amee dama ci xaw a mën a yaatal lu bëri ndax li tax ma wax loolu mooy yaakaar naa social bi mu commencé ñi njëkk a matal 5000 ci laa bokk daanaa joxe sax lu ëpp liñ daan laaj la ma ci jubloo woon nit façon naa yéene joxe wàlleel sama jaboot waaye mu amoon ay conversation te loolee jubbanti wuñ ko ba yàlla dogal mu ñëw dal sama kaw dal ci kaw keneen yaakaar naa lu ëpp ci àddee ji ñu joxaan ma ko ma toogaat lu mat juróom-ñaari weer yoo xam ne liggéeyu ma ko leneen ñëw dalaat sama kaw ba tey jii teggeeku kon buñ ma joxee micro ma ci wax sañ naa cee yaatal du ma mal en l'aise nag pour wax ko ndax samay bokki dong lañ yaakaar naa Mourtala ñu ngi mii mënta ma seede ci li may wax damay dund yu bari yoo xam ne ku ma gis nit day ñëw sama kër sax di ma wax ay kiyam fekk ne maa ko gën a lii waaye comme ay bokki dong lañ dañ ciy waxtaan. li ci mat a bàyyi xel mooy lépp lu nit di def na yàlla rek tax mu koy def lépp lu nit di def na yàlla rek tax mu koy def li ci ëpp solo mooy nekk naa ci ay jafe-jafe yoo xam ne bi ma dalee ñi ëpp ci dongo yi laa gis ñu yëkkati seen addee jox ma yaakaar naa am na ñu ma seet si sax ba ma naan leen xëy na yéen gis bi ngeen koy gis nii mooy metti ci yéen waaye day woyof ci man kon loolu ak cant la bu ma demee ba mën a toog ci ndaje yi di ko wax ak cant la li ma si jubloo rek mooy ni mu yegsee ci man yàlla mën naa dogal mu yegsi ci keneen yéenewuñ ko kenn waaye nag yàlla mooy yor ay mbiram di ko joxe te it man li tax awma ci jafe-jafe mooy damaa gëm ne yàlla lu mu teg nit ki day xool ba mu xam ne attan na ko mu teg ko moo tax awma ci benn jafe-jafe donte nag dana metti waaye awma ci jafe-jafe wax dëgg yàlla xam naa ne ku ma jëflantewul doo ko xam te yaakaar naa ñu bëri ci mbooloo mi it xamuñ ko
kon li ma ci bëgg mooy social bi ñu xam ne mën naa egsi ci ku ne te képp ku koy def it na nga ko def te yàlla tax waaye nag na tegee ci programme ni muy tegee ci programme mooy li nga xamante ni moom lañ wax ne dañ koy joxe kum neex mën ngaa def loola comme da ngay def te yàlla tax nga defaat leneen du wàññi dara kum neex téeméer bii ñuy laaj ci weer bu la neexee mën ngaa joxe téeméer soo noppee yëgati sa 1000 francs jox abu wala 2000 jox mu njaay ne ko maa ko def ci social bu kenn xam loola sax mën naa nekkaat beneen caisse à part moo xam nuñ koy tuddee waaye comme bu fekkee ne li ñuy wax ci social bi dëgg la rek 500 bee mën naa nekk lu ñuy tënk rek waaye mën naa ëpp loolu kuy ñëw it na nga jaar ci buntu boobu waaye mën naa ëpp loolu ndax li ñuy ñàkk ci ay connexion ay crédit moo ëpp loolu foofu te loolu ci suñ bopp rek la jëm nit ki nag li jëm ci boppam daanaka moom rek lay jariñ waaye lay jëm ci ak njabootam wala li muy génne te yàlla tax loola ak njabootam mën na cee jariñu ba mën na cee jariñu àdduna mën na cee jariñu àllaa comme nee nañ dama guddal maa ngi jégalu. waaw point bu am solo nga ci maa ngi jégalu bu baax ci gàttal tënk rek li ci des ñu jàll wa rahmatullah nuyu naa leen dongee seen Xalil Mbàkke kontaan naa torop si ànd bi di wax si kàddug ajuloo parce que mooy sama séeri di sama mag itam moo war a wax maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen ziyaara man tam mënumaa wax waaye itam teew gi itam baax na lool waaw soxnaay donga itam ñuy teew waaw parce que soxnaas Abu Thiam ràññee naa ko fi torop muy teew Xalil Jóob itam waxuma na may faralaate de mais moom itam chaque jour bu am dina ñëw soxnaam dina ñëw su mënul ñëw soxnaam itam dina ñëw benn si man ñëw naa ba tàyyi fekkuma fi ay jigéen mais ndaje bu jot damay ñëw kon nag ñuy wax suñu mbokki donga yi ñuy wax soxna yi ñuy man di teew parce que dina waral xame bi maa ngi jégalu nag mënuma wax maa ngi leen di nuyu